أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara ci ajjumay tey ji tombeek fukki fan ak ñeent ci weeru août 2020. di leen ziyaara, di leen nuyu, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmmi àdduna ak alaaxira, leeral suñu xol jamono ju nekk ñu koy gën a jege moom yàlla subhanahu wa taala. di ñaan yàlla itam mu musal ñu ci bépp xalaat boo xam ne dafa juuyoog fi mag ñi jaar, ak bépp xam-xam boo xam ne day sànk. fa laysa kullu l ilmi nafan zahtiwa wa laysa kullu l ulamai fi istiwa. di ñaan yàlla itam mu musal ñu ci bépp xalaat boo xam ne dafay sóob nit ci ak réer. di muslu itam ñaan yàlla mu musal ñu musal leen ci géppuk tañaxu, surtout su fekkee tañaxu googu ci diine la jëm. yooyu muslu nag li tax ñu koy muslu mooy jamono bi moo yàqoo noonu, yàqu goo xam ne ñi ëpp ci nit ñi ci ñiy wax dañuy tañaxu ci seeni wax ak seeni xalaat ak seeni gisin ci wàllu diin. ndax ku nekk ci ñooñu dafay taxaw jéem a génnee boppam ci kanamu ku xam te fekk dafa réer, ci kanamu ku jàng te fekk ferul ijj, ci kanamu ku am xel te fekk dafa wéradi. maanaam kanam yi ñuy joxe di ko présenté yépp doonuñu ko. àdduna bu jaxasoo noonu nag, rawatina sunu réew mi nga xam ne ki gën a réer sañ naa gàgganti ak jéem a corriger ki gën a xam, jéem a gàgganti boroom xam-xam yi, jéem a wone ne dafa taxaw ci ranger boroom xam-xam yi. loolu nit ñu ko ñeme fii te feruñu ijji duñu jeex duñu xaaj. loolu nag ku ko bàyyiwul xel xamoo lu xew, te ku nekk war na xëy di muslu ci loolu. waaw yàlla nañ ci yàlla boole musal. ndax bis bu nekk rek nga gis benn waay kenn xamul fu mu jógee nag dafay tëb rek daa ti nekk boroom xam-xam ci saa si di fard, maanaam di teg ak di imposer ay xalaatam ci kaw nit ñi. xalaat yooyu nag dafay juuyoog xalaat, day juuyoog jëmmi xalaat bu xelu, day juuyoog jëmmi xam-xam, day juuyoog jëmmi dëgg, tegewul ci lu dul ak tañaxu rek. ci loolu rek lay tege. loolu moo xew ci jamono. moo tax sunu maas gi ak maasu ñu bari ci groupe yi ak boroom xam-xam yi sax, ñoom sëñ Oustaz Faaleek, sëñ Moustapha Sillaak, sëñ Xalifa Mbub, sëñ Ahmed Lo Jamil, Seydi Busiri Sàll, ñooñ dañuy sonn toujours. ndax toujours dañuy jaamaarloog ñoo xam ne firuñu ijji imposer seen bopp ci statut boroom xam-xam. maanaam ñii ñëpp nag te noonu dañoo bari, nga bëgg leen a corriger nag, bëgg leen a tegaat ci yoon ñu dëgër bopp lool. loolu ku ko yàlla na too rek jihaad la, waaye coono bu rëy ngi ci. yàlla na yàlla jàppale ñi nga xam ne ñooy tasaddi, maanaam
ndof googu nga xam ne moom moo mel ne ab fayd rek di baawaan yàlla nañu yàlla may dooley di ko kar ba nit ñi ngëlëm te du leen dab ci xam-xam yu bees yi wala borom xam-xam yu bees yi yàlla nañu yàlla musal ci borom xam-xam yu bees yi kenn ci ñu bees ñooñu nag yaakaar naa Ahmed Darame lañ koy wax moo génn di def ay njaxas te ne ci xam-xam la koy teg njaxas yooyu xëy na sax taxawaay bi nga xam ne moom la ci al imam Muhammad al Busayri Sall def doy na sëkk ndax ku ko déglu di nga ci am lu faj saw mar waaye di nga ci gindeeku itam ci bépp njaxas bu la naroon lëntal waaye itam da nga xam maanaam réeruk ak jàdduk ki ñu doon waxal li ci soof nag ci mbir mi mooy waa ji daf doon testé maanaam dafay testé moom moo ko wax moom moo wax ne précision bi muy njëkk a def mooy moom du borom xam-xam du borom xam-xam du mu fassir tamit bindul benn téere amul page Facebook maanaam deful dara daal zéro daal la taxawee ci ni mu waxee comme am ndongo la ndongo boobu nag am na yu bari yoo xam ne waru ko te moom da ko teg boppam maanaam li mu wax ne moom la doon yelloo wut ak lii muy woote ndax moom xam na li mu doon moo di ne yii yépp muy jéem a incarné doonu ci dara du ca xam-xam ba du ca wax ju set ja du ca dégguk arab ga du ca xam alxuraan ja du ca dégguk fiq ga du ca xam usul ga du ca xam lugal arabiya ga du ca lenn yii yépp moom reconnaître na ne moom amu ko waaye nag moom am na fitu di testé yoo xam ne lii laa gis lii amul woon lee am lii gaa yi xamuñu ko woon ñun ñoo ko xam nii laay tafsiree man nii laa gisee am naa sama manhaju bopp mooy manhaju diw ak diw loolu laay topp yaa layta sax manhaj yooyu mu doon wax ak turuqu tafsir yooyu mu doon wax mu xam ca lenn man koo appliquer su boobaa du juyoo kenn ndax amul kenn fii ku tafsir alxuraan ci ni ko boroom xam-xam yi tafsiré moo xam koo ca jàpp ca ñoom am ku jóg di weranteeg yow ci loola foo gisee nit di la jóg di la corriger rek mooy yow jaaroo ci benn yoon ci yoon yi am yow du da ngaa tafsiré alxuraan bil quraan wala nga tafsiré alxuraan bis sunna wala bi aqwaali saxaaba wala nga tafsiré alxuraan laa bi ra'y wal ijtihaad du ci lenn yow da ngaa xàll aw ñàll woo xam ne ak tañaxu képp moo la ci yóbbu daray xam-xam topp la yoroo ci benn arme ci wàllu xam-xam kooka nag bu la nit ñi gisee faaw ñu jéem la xëcc waaye ku ne man alquran damay jël aaya bi tafsiré ko aaya bee damay def tafsiru quran bil quran ana ku ci am problème bay wax ak yow ci loolu kon li waa ji war a njëkk a xam mooy lim woote ne moom lay def moom xamu ko ndax deful loolu tamit ndax deful loolu man manhaj bi may topp mooy tafsiru quran bil quran daati dem nag di indi ay xalaati boppam ay maanaay boppam yoo xam ne arab sax attanul maanaay yi mu bëgg a yan baat yi mu ne loolu mooy tafsiru quran bil quran lii moo tax nit ñi di jóg di wax ak yow du caagee ne dañ ne tafsiru quran bil quran wërta nekk wala wërta am wala mënta am wala am kenn ku koy kontar ñun kay dañ ne yow li ngay woote ne da nga koo man ne mooy tafsiru quran bil quran xamoo ko ñàkk koo xam nag moo tax nga tañaxoo nii di dem
ngir tontu nag li nga xam ne moom la waa ji di tañaxoo di dem mooy dañ koy séddale comme niñ ko séddale rek mooy dafa wax digganteem ak alxuraan moom ñaareel ba diggante tawraat ak linjiil ak alxuraan ñetteel ba diggante ahadis yi digganteem ak ahadis yi ñett yooyu nag mënee su ko boole lépp ngir ne lépp lam ci wax daanaka daana taxawu ci dañuy yem ci benn mu nekk alxalqatul ula su ëllëgee ñu jël beneen daati tàbbi ci ñetteel bi insha allah kon tey ba ñuy soobu ci gindante gi ñun ak ki gëmm yi bëtam di tañaxu ci àll bi di dem te aw tañaxu gi su ko tañaxu woon fu kenn gisut mënees na koo gindi waaye buñ ko gindiwul sax bam saaraan moom rek kay gaañu waaye tañaxu goo xam ne ci digg nit ñi nga koy defee aw nit jàpp ne yow mii tañaxu woo da ngaa aw ci yoon ñu daw topp la boo daanoo ci kàmb ñëppay daanuwaale loolu mooy sababu ñëpp jóg di wax ci lii moom dafa am lu mu bañal ko boppam te loolu dëgg mooy man du ma mufassir du ma boroom xam-xam loolu mooy li am laysa min baabi tawaadu wala dara maanaam daa wax li mu doon du boroom xam-xam du mufassir maanaam du koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllu alquran yooyu yëpp amu ko moom bagage yooyu waaye nag nee na dafay tester dara bu testee jox boroom xam-xam yi man lii mu testé nii wax ko nii ci digg nit ñi ban boroom xam-xam la ko jox kan moo ci d'accord loolu ab laaj la ndax moom nee na bu testé dara daf koy jox boroom xam-xam yi bu ko joxee boroom xam-xam yi ñoom ñu critiquer ko gauche à droite moom xam na ne kon li muy indi moom daanaka da nga koy falaxee di dem nekkul du nekk dara léegi nag mu ne bu muccee ci critique yooyu nag mu door koo jël nag léegi liñ ko critiquer mu door ko kii xam nga maanaam loolu fontoo nit ñi foofu la mën a yem yow li ngay discuter ak li nga gis leeru la lu leerul kenn du ci discuter nit dafay taxaw ci mawqif bu mu xam di discuter ci mawqif boobu waaye taxaw an fara ci taxaw ci faraax maanaam yow yoroo dara li nga indi wóoru la da nga koy sànni ci kii bi gaa yi wax ci suñ ci waxee ba dal ko ba kii nga daal di sànni indiwaat beneen suñ ko critiquer gauche ak droite nga jël ca lenn daal di dem loolu kuy jàng moo koy def te du munaaxasa ak noonu ak nit ñi déedéet dafay dem jàngi da ngay dem jàng ba xam luy tafsir da ngay dem jàng bu baax ba xam luy nangam du caagee ni ci nit ñi ngay jàngee jël dara sànni leen ko suñ la critiquer nga door a dellu gannaaw wala nga ñëwaat wala nga foncé ba pare ne dama koy défendre nag dama koy défendre ndax maa ko indi comme maa ko indi dama koy défendre mais suñ ko critiquer damay bàyyi dem jàppi leneen moom ci critique ak munaqasha ak dimbëkkanteeg nit ñi ci noonu la war a xamee moom xam-xamam ci noonu la ko war a amee kon nag jarul di discuter ci kanam nit ñi kooku da ngay woo beneen boroom xam-xam rek wala nga wootanteeg moom téléphone waxtaan ak moom ci menn mbir mi nga am waaye doo ñëw ci groupe ñu ne diw day def débat mokkan mu ne mook diw te diw mañ koy booleel kooku alquran keese da ko man bu baax ca mokkal ga man ko ca qiraat ja man ko ca tafsir ja man ko ca luga ja man ko ca lépp kooka moo war a wax ak ki nga xam ne day testé loolu kenn xamul boobu débat mooy ban te nit bu ñoree itam du nii lay sàkkoo xam-xam xam-xam moom da ngay woo imaam Muhammad al Busayri wala nga dem ci moom wala nga jokkoo ak moom wala nga dugg ci ay groupe am ngir jàngee fa ngir nga jàngee ci moom alquran ba sax man ko est-ce que mën ngaa tari wal fajri yow
boo ko mënee ba noppi nag nga jéem a jàng ci moom nag tafsiru alquran ak lan mooy mbir ya dëgg-dëgg ak naka la ñuy tafsiree ak nangam ak nangam ndax ki ngay debal ak keneen ku mu mënti doon mufassir amu ci kii am mooy ñun ñëpp dañuy nettali waxi mufassiruna yi maanaam muy yow muy imam Muhammad al Busayri muy keneen Oustaz Xaali Gay muy keneen ku mu mënti doon du mufassir moom ci boppam day nettali waxi mufassiruna yi day nettali waxi mufassiruna yi loolu mooy li am kon yow li nga war a def yow mooy nettali waxi mufassiruna yi mënoo def leneen wala nga samp sa bopp comme mufassir ñaar yooyu rek moo mën a am mooy da ngay d'accord ne yow doo mufassir comme ni nga ko waxee su defee li ci des mooy nga topp ci gannaaw ñi firi nga topp ci gannaaw mufassiruna yi mufassiruna yooyu nag bokkuñu nu ñuy tafsiré yoon yi ñu jaar bokkul comme ni ko waxee manaahij yi bokkul turuqu tafsir yi bokkul waaye nga tànn aw yoon jaar ca gannaaw ña aw ca yoon woowa waaye yoon yow mënoo ca dox ndax yow doo mufassir loolu nga wax comme nit ki du mufassir nag moom sañul wut manhaju boppam boo xam ne moom moo ciy jaar lu dul mu samp boppam ne moom mufassir la nit ki nag pour mu nekk mufassir dafa am charte yuy daje ci moom boroom xam-xam bi tënk nañ ko yu bari la mais mën naa caa jël loo xam ne rek jëriñ dana ma jëriñ ci fii ma taxaw nii ak yow mooy la jëkk ci nit ki tafsir dafa war a am sihhatu li'tiqad maanaam pas-pas dafa war a wér te yow pas-pas bu wér am nga ci problème ni nga ci amee problème mooy xam nga nit ku jàpp ne tawraat fi mu toll nii nit mën na koo jëfe ak ñu yor tawraat maanaam lislaam ñëwul di màbbal seen loola ñu yor waaye dafa ñëw di ko dëggal ak yu mel noonu maanaam kooku pas-pasam dees koo war a xoolaat ngir jooyanti ko ku jàpp ne Jacques Seck xaw ma lan léegi bu bàyyi woon naan sàng bàyyi nangam ak nangam di jëfe li ci tawraat bi ak xaw ma lan léegi day kii ndax alquran dafa ñëw musaddiqan lima bayna yadayhi dafay dëggal tawraat di dëggal injil ak nangam ak nangam di wax loo xam ne sax ku ko dégg te bëggoon a dugg ci diine ji mën ngaa arrière te xam ne lii ak la nga jógee benn la rek kuy woote ci loolu yow sa pas-pas dafa lafañ kooku nag loolu mooy charte bi njëkk bi nga xam ne moom daf koo violé pour nit ki tafsir alquran dafa war a def lu ñu tuddee at tajarrudu anil hawa dafa war a dañ ci bànneexu bakkanam te loolu moom daf cee nëq boppam maanaam da cee nuur ci bànneexu bakkanam bànneexu bakkan weesuwul nga bëgg a nekk boroom xam-xam te doo jàng bànneexu bakkan weesuwul ngay diiranteeg mbagg salaf naan salaf xamuñu ko woon li maa ko xam tey maa ko nangam duma mufassir waaye ay sàngam niñ ko firee du noonu xam nga loolu kenn loolu ban loolu lu dul bànneexu bakkan mooy yóbbu nit ci daraja yooyu jéem a yëkkati sa bopp salaf xamuñu woon lii nangam lay firi te nangam lay firi googu yow rek yaa ko wax mënoo indi benn téere bu bind loolu kon kay yow mufassir nga mufassir nag pas-pasam day wér te sa bos am na problème mufassir dafay def mbir te yàlla tax rek waaye moom dafay dañ ci bànneexu bakkanam loolu mooy jiitu ci charte mufassir yi waaye day wax dëgg itam day wax loo xam ne dëgg la te yow tamit am nga problème boobu wax loo xam ne dëgg la rek te dëgg yàlla rek a tax nga koy wax
ab mufassir itam buy tafsir alquran day jiital di tafsiree alquran waa ji nag moom daf ne méthode bi mu jël di ko tafsiree alquran mooy day tafsiree alquran tafsirul quran bil quran loolu mooy ab méthode am loolu lay def waaye moom nag li ko indil tañaxu gu metti gi mooy ñàkk jàng bokk na ci ndax moom dafa wax ne manhaj bi mu jël di ko tafsiré alquran mooy di tafsiré alquran loolu lay jël waaye loolu du moom moo koy jël di tañaxu ci àll biy dem dafa am boroom xam-xam yuy tafsiré alquran te amul benn tafsir boo xam ne day tafsiré alquran lu dul alquran masalan dafay fekk alquran ci boppam firi ab aaya mu firee ko neneen wala mu fekk sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam firi alquran mu jël loola sunna firi mu firee ko neneen kenn amul droit boobu kenn amul droit alquran ci boppam firi ab aaya firee ko feneen ne nu bokkut ak ni nga xam ne noonu la ko bëgg a firee moom mu teggi firim alquran bi mi nga xam ne alquran moo firi boppam mu sànni ko dem jël aaya boobu firil ko boppam ci nim ko xalaate kenn amul droit boobu kenn amul droit tamit sunna firi alquran nga jël pirim sunna boobu sànni taxawal sa firi bopp loola amul benn borom xam-xam buy def loolu wala bu am droit bi loola amul moo tax borom xam-xam buy tafsir alquran day jiital laaye bii mu bëgg a tafsir su fekkee dafay jiital jéem koo tafsiree biir alquran bañ a génn biir alquran ndax léeg-léeg alquran tënk dara fenn fekk yaatal na ko feneen wala mu yaatal fenn dara fekk tënk na ko feneen kon te loolu pour nga def ko faw daa am yooy xam daa am yooyu boole pour mën a tafsir alquran est-ce que nit mën na tafsir alquran bil quran te fekk xamul alquran mokkalu ko xamu ci dara loolu mën naa nekk nit koo xam ne alquran mokkaloo ko nan nga mën a tafsire quran bil quran ndax pour nga tafsir quran bil quran aaya bii nga xam ne mujmal la fii fan lañ ko taqyide ci biir alquran lii nga xam ne mutlaq la fan lañ ko taqyide mujmal bi fan la tafsil ba nekk yooyu mooy nit di tafsire quran bil quran mutlaq muqayyad faaw nga xam ko mujmal ak mufassal faaw nga xam ko faaw nga xam yu baree bari yoo xam ne mooy tax nga mën a tafsir quran bil quran maanaam manhaj bi mu wax ne moom ci la war a jaar lay tax mu mën caa jaar loola nekkul ci loxo bi moom nekkul ci loxo bi te moom deful ci xelam ne dafa am boroom xam-xam yoo xam ne yoon wi mu wax ne moom mooy aw yoonam ci la boroom xam-xam ya jaar masalan moom nee na day tafsir quran bil quran loolu mooy manhajam manhaj boobu mooy manhaju borom adwaul bayaan Muhammad Lamin Shinqiti téere ba xam nga nu mu tudda adwaul bayaan fii ta'wil qur'ani bil quran wala lu mel noonu léegi nag kooka te mooy borom la adwaul bayaan day tafsiré alquran comme moom li mu wax mën a xajam waaye pour mu ndax li ko mën a may mu tafsiré alquran moom Muhammad Lamin Shinqiti mooy dafa xam yii tax nga mën a tafsiré alquran yooyu daf ko xam moom kon nit mënul tëb rek naan man léegi manhaj yi gaa yi tëral man tànn naa ci manhaj sàngam moom laay aw
pour tafsir yow yaay kan man ant ba ngay wutub manhaj sax di ca aw ak di tànnal sa bopp ab manhaj booba nga tànn yow mënoo caa aw ña ca aw ñu ca an faraax itam dañ caa aw an ilmin wa basira dañ caa aw ndax dañoo yor lay tax nit mën a aw foofa loolu lañ yor dañoo yor lii tax nit mën a aw foofa moo tax ñu mën caa aw kon mufassir bi li mu war a njëkk a def mooy jéem a tafsir alquran maanaam li mu bëgg a tafsir ci alquran mu jéem koo tafsiree ci biir alquran su fekkee ne foofa lu ñu lëm la fan lañ ko feccee ci biir alquran su fekkee lu ñu tënk la fan lañ ko tinkee ci biir alquran ak yu mel noonu benn mbir boo xam ne benn lafz la benn baat la day tekki yu bari te lay wone ne ci yi muy tekki nga jël ca benn tafsiree ko est-ce que loolu mën nga koo amee ci biir alquran wala déet loolu ngay wër dama jàpp ne waa ji dafa bëgg dafay tañaxu te xamul sax baat yi muy wax lan la loolu mooy li am ndax boo nee sama manhaj mooy tafsirul qur'an yi bil qur'an te yow loola xamoo ca dara ndax wax ji yépp bam jeex tafsirul qur'an bil qur'an wala mu wone ne luy wone ne wala lu mën a xeeñ xetuk tafsirul qur'an bil qur'an ci biir waxam yépp amu ci li am mooy day tafsire al qur'an bi ra'yihi al mujarradi an al ilmi maanaam loolu daal la fi def loolu la fi jot a def moom ci biir manhajam bi mu wax ne mooy tafsirul qur'an bil qur'an moom lim joxe lim wax lim génnee lim prouvé mooy day tafsire alquran xalaatam moom te xalaatam boobu amul xam-xam bu jaxasoo ak xalaat bi xalaatu nit kese la wax de nit ku déggul arab déggul wolof sax xam naa wala maanaam koo xam ne xalaatub kese bi ma'zilin anil ilmi loolu mooy mbir mi xam nga ku ñëw daan ne yàlla def na ci alquran wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun mu ne léegi moom buñ ko toppee ci loolu mu ne manhajam mooy tafsirul quran bil quran léegi lii mu def moom lan la tudd moom tafsirul quran bil quran la maanaam mu ne wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun nuux ak gaayam ya la leen yàlla defaral ak defarloo leen ko mooy gaal ñu yàlla nag ne defaral naa leen lu mel noonu ngeen ciy war mu ne kon li mel noonu teñ ciy war avion léegi lii tafsir quran bil quran la wala bil ra'yil mujarrad maam du xalaat sax xalaatu xelu nii xalaatu ku ay xalaatam matul wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuun bindal naa leen defaral naa leen man yàlla sàkkal naa leen lu mel ne gaal ñu cay war lu mel noona ñu cay war lu mel ne alfulk xam nga def ne anna xamalna zurriyatahum wala zurriyatihim fi lfulki almashxuun wa xalaqna lahum min mislihi ma yarkabuun gaalug noox ga ca la gaayee soobu woon ba fees daati raw léegi nag yàlla defaral na leen lu mel noonu ñoom ñu ciy war waaw lu mel noonu baatu xam nga lii wane ne nit ki pour mu mën a tafsir quran bil quran sax dafay moom day xam luy arab maanaam min misliya gi ci lan la maanaam misliya ci lan la yàlla bindal na leen lu mel noonu lu mel ne gaal ci lan jëmmi gaal lay doon di daw ci ndox wala lu mel noonu ci lu nit mën a war mu jële la ci barab yóbbu la ci beneen wala ci rëyaay lay doon gaal gii mu defaral noox gu rëy la mu defaral leen
sàkkal leen yu ndaw yu ñu maanaam misli gi faaw nga tënk ko ci dara masalan bu yàlla waxee ne allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mislahunna yàlla bind na juróom-ñaari asamaan wa min al ardi bind na ci suuf tamit mislahunna lu mel noonu ci lan ci adat bi nga xam ne juróom-ñaari suuf lay doon wala lu mel ni asamaan ci dëgëraay wala lu mel ne asamaan ci lim bi juróom-ñaari wala lu mel ne asamaan ci yaatuwaay wala lu misliye gi dafay am ci lum tënku xaysiya bu muy taxaw kon kii xelam kese lay tafsiré alquran xelam kese mu ne mim mislihi mooy avion ak otoraay ak oto yëpp tudd na leen mais bi muy développé ak di kii yëpp daa jël oto ak otoraay sànni ko fee mel ne moom bokkul woon ci wax ji loolu moom laysa mim mislihi maa yarkabuun maam oto ak otoraay yooyu waxatu ba daf leen a tudd waaye développé wu leen ndax loolu mëneesu leen a développé ndax moom jël na jaww ji def ko géej goo xam ne avion ci lay daw jël géej gi mu nekk loo xam ne tamit alfulku ci lay daw kon yàlla gannaaw ba mu bindee gaal defaral na leen loo xam ne tamit moom la ñuy war lu mel ne gaal di daw ci géeju ngelaw maanaam li muy wax kenn mënu koo tënk ci dara bam xelu waaye li ma ci soxal rek mooy lii mu wax moom du tafsiru quran bil quran li mu wax ne mooy méthode am bi nga xam ne ci lay jaar bu bëggee tafsir al quran lii moom du méthode boobu lii du tafsir quran bil quran kon lii muy tafsir al quran lan la lii muy tafsir al quran lan la wax na itam inna alladina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda wala balaa ñuy dem foofu sax maanaam li mu wax ne ngelaw ab géej la goo xam ne avion ak oto ak otoraay mu ne yooyu yëpp mooy min mislihi lu mel ne gaal luy daw ci ndox gaal lañ ci xam léegi leneen lu dul loolu loo xam ne yàlla dana ko bind neen loolu ñëwul woon ci jamonoy saaba yi mooy saaba yi mënuñu ko xam kon ñun ñoo ko mën a xam ñun ñoo mën a tafsir alquran ci 2020 wax ne wa xalaqnaa lahum min mislihi yàlla defar na leen ay oto ak otoraay ak avion yoo xam ne yarkabun dañ ciy war waaw oto ak otoraay wa in nasha nughriquhum fu ñu leen di labal maam oto ak otoraay boo leen doon labal foo leen di labal ñoom nughriquhum fala sarixa lahum wala hum yunqadun avion tamit boo ko doon labal foo koy labal est-ce que baatu xaraq mën naa dugg ci leneen lu dul ndox est-ce que loolu mën naa dégg maanaam kon kii ci naka lay ci lan lay taxaw di tafsir alxuraan ci xel mi est-ce que xel mu ñu ràbbaske ak xam-xam la déedéet xelum kese la est-ce que xel mi sax xelu na déedéet ndax mënoo wax ne mi mislihi lu mel nga indi ay otoraay avion daati créé ci kaw nag mu nekk ak géej goo xam ne nughriquhum ñu labal leen ci géeju ngelaw loolu mooy lan kon waa ji day wax ne day tafsir alquran bil quran te xamul sax baat bi lan lay tekk maa maana tafsirul qurani bil qurani mooy lan xamu ko waaw kon nag moom jàngi la war a gën a def waaye di jël ay mbir du ko mbëkkale pour nit ñi wax léegi suñu waxee nga mën caa jàngee ca seen wax jooju loolu du kon tafsiru quran bil quran ñëpp dañ koy def suñ ko amul nag wala xamuñu ko lañuy jàll dem feneen boo mënta tafsire quran bil quran ci ngay départ nag di tafsir alquran ci sunna si nga xam ndax sunna kat mooy firi alquran inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi li taxkuma bayna annaasi bima araka allah loolu mooy étape ba ca topp
soo demee ci sunna di sa tafsiré alquran moo di ne da ngay jël yonent bi nan la tafsiré laaye bii bañ ko laajee yonent bi naka la ko tafsiré noonu ngay dem ba sa li nga yoroon ci sunna jeex na ci li nga bëgg a tafsir nga door a ñëw nag ci tafsir quran bi aqwali sahaba alhamdulillah tafsir quran bi aqwali sahaba awma aay bi lu ko alquran firee ci boppam awma sunna su ko firi ci boppam est-ce que am naa waxi saaba yi joo xam ne mën naa cee firi laay ji su ma amee loolu jël su ma ko amul nag door a góor nag ci am xam-xam boo xam ne moom moo ko firi bu mënta ñàkk mooy nga xam lugal arabiya làkkum arab bi waxuma làkkum arab bi rek ak branche yi mu am moom cosaani luga wa furuuha ndax alquran dafa ñëw ci ay làkk yu bari ci ay lahja yu bari ci ay langue yu bari moo tax Mujaahid waxoon ne nit warul firi alquran su fekkee ne xamul làkki arab yi lugaatil arab waxum lugal arab yi de lugaatul arab waa ji nag moom lugal arab yi ci boobu xam ko baat yi ci boobu yu sew sewaan yi li muy firi gannaaw ba nga xamee luga nag faaw nga xam usulul ulum yi nga xam ne moo jokkaloo ak alquran comme ilmul qiraat ak yu mel noonu usulul tafsir faaw nga xam ko xam asbaabu nuzul ak naasix wal mansuux balaa ngay jël fenn di ko firee leneen faaw nga am dégg-dégg bu ñaw boo xam ne moo lay mën a may nga méngale ñaari mbir tarjiix benn yooyu mënul ñàkk yii mënul ñàkk ci koo xam ne bëgg ngaa aw yoon di ca tafsir alxuraan nga def lii mais ñun amuñu lii kon ñun lan lay def dañuy wékku ci borom xam-xam di nettali seeni wax ndax ñoom ñoo àgg ci dara jooju ñoom ñoo ñu gën a xam alquran ci biir alquran ñu firi ko dégg nañ luga xam nañ usulu lugaat yi am nañ ilm ci qiraat yi ñooñu nag ñoo mën a tafsir quran bil quran moo tax maa ngi koy ñaax bu baax mu dem liir adwaul bayaan fi idaahi al quran bil quran bu Ahmad Lamin Shinqiti juróom-ñaari mujallad sàkkuma ci moom mu liir lépp waaye mu liir jukki bu njëkk bi képp seet lan la borom adwaul bayaan wax ci tàmbalimaa gi rek pour mu xam ne moom pour mu mën a tafsir quran bil quran moom faaw mu dox ay ati at di jàng pour mën a tafsir quran bil quran waaw ndax maanaam alquran bi ñuy firee alquran dafa bari maanaam wàll yu bari la léeg-léeg baat lay doon léeg-léeg mu nekkub jumla léeg-léeg mu nekkub qissa léeg-léeg mu nekk yu baree bari masalan baat boo xam ne dafa am ishtiraak mushtarak la masalan asa day firi ñëw na maanaam guddi guy dugg si day firi tamit guddi guy dem léegi wal layli ida asa guy ñëw la wala guy dem soo ko bëggee firi ci biir alquran noo koy firee boo ko bëggee def tafsiru qur'ani bil quran asa moom dana firi aqbalal laylu dana firi itam adbaral laylu maanaam baat bi day firi loolu ci arab ñaar yëpp Muhammad Lamin Shinqiti nag ne boo bëggee firi affaire bi ci biir alquran nag da ngay dem ci beneen laaye boo xam daf ne wal layli ida adbar nga xam ne kon asa mi nga xam ne day firi aqbalal laylu day firi adbaral laylu tey nag adbaral laylu lañ koy firee ndax alquran ci boppam noonu la firi affaire bi ci beneen côté loolu mooy tafsirul qur'ani bil qur'an asa gii ngay firee adbara gële loolu benn la ci rek summa alladina kafaru bi rabbihim yaadilun adala day firi sawwa day firi maala
day firi sawa day firi maala asalabatul fawarisu am riyaaxan adaltu bihim tuhayata wal xisaaba loolu la jërir waxoon maanaam adaltu bihim mooy dama leen a weccee jël lii di ko méngaleeg lee kon su ma lëse ko bi rabbihim yaadiluuna mooy dañoo jeng bàyyi yàlla jeng jëm feneen wala dañuy weccee yàlla ak leneen ndax adala day firi ñaar yëpp nga bëgg ko firi ci biir alquran la nooy def da ngay dem ci beneen laaya boo xam ne tallahi in kunna la fi dalalin mubin is nu sawwikum bi rabbil alamin kon adala bële nga xam ne da doon firi sawwa di firi maala sawwa lay firi foofa ndax lan aayab alquran feneen moo ko firi ak yeneen ak yeneen ak yeneen loolu mën nga koo jàpp dem loolu nag Ashinqiiti daf ci indi yu bare ci bopp téere bi ci muqaddima ji ngir won la li mu nar a jàngat ni muy jàngatee affaire yi dafay wuute te dafay bari waaw nangam alquran wax na ko nangam jooju lan lay firi ñu ne dañuy dem ci beneen laaye moo koy firi loolu mooy tafsirul qur'ani bil qur'an ca lay dem ba dem nag tafsirul mawdu'i maanaam tafsir benn dara mu dajale lim ñëw ci alquran lépp jàngat ko te loolu nag yow mënoo ko def li tax mënoo ko def mooy zéro bagage dara topp la du xam-xamu luga du xam-xamu qiraat du xam-xamu naxu du xam-xamu alquran du mokkal alquran du ci benn kon nooy tafsiree quran bil quran waaye nag dafa bokk ci lim wax itam mooy tafsiru quran bil quran mooy métodam te loolu lii dalilam ci ne boobu mooy bi gën sax te moom ci boobu la jokk boobu lay def mooy ibnu kasir moo wax loolu moo wax ne tafsiru quran bil quran moo gën waa ji teg ca daan ne dàquma yeneen yi waaye nit dafa munta boole yépp benn rek ngay def ma ne kii kon xamul sax lu ibnu kasir wax moom moo wax ne waa ji moo wax ne tafsiru quran bil quran lay def mooy métodam bi muy def méthode boobu nag ibnu kasir nee na mooy bi gën ibnu kasir nee na mooy bi gën léegi nag dàquma yeneen yi mais nit mun boole yëpp nee na boo boole yëpp di ko def sa dara du jag doo indi lu kii da ngay tënku ci dara rek moom nag dafa tënku ci tafsir quran du quran maanaam kii day wane ne moom day wane ne xamul dara la xamul itam lu ibnu kasir wax ay baat lay jël di ko taqalee noonu ibnu kasir lan la wax ibnu kasir daf ne boo ma laajee ban mooy yoon wi gën a wér ci firi alquran asaxu turuqi tafsir dama naan la inna asaxa turuqi fi dalika an yufassara alquranu bil quran li gën a wér gën a baax yoon wi gën a jub mooy ñuy firee alquran ci alquran fa ma ujmila fi makaanin fa innahu qad fussira fi mawdiin axar li alquran tënk ci benn place teqat ñi nañ ko ci beneen place kon faaw nga boole liñ tënk fii ak nañu teqat ñi pour mën a dégg affaire bi loolu mooy tafsiru quran bil quran waaye loolu est ce que mën naa daj fépp mën ngaa gis loo xam ne mi ngi ci alquran te amul fuñ ko teqat ñee luñ tënk la ci biir alquran feneen a ko teqat ñi te mën nañoo tënk dara ci alquran tamit te li koy firi nekk ci biir alquran te doo ko xam ndax pour nga xam ko li muy laaj moo jafe moo bari te tafsirul quran bil quran sax ñi ko def defuñu tafsir quran bil quran rek noonu de nga xam ne moom alquran ba affaire bi jeex déedéet tafsirul quran bil quran sunna def ci dugg ci biir masalan boo demee ci adwaul bayaan buy firi dara bu ko firee day indi ci biir alquran luy wane ne nim ko firee noonu la waaye loolu muy indi daf koy doolele xadiis buy dëggal li mu wax moom kon kay tafsir quran bil quran kese de tafsir quran bil quran lépp lay àndal lépp ngay boole pour tafsir quran bil quran da ngay indi sunna pour tafsir quran bil quran
ndax loolu lépp dafay dugg ci benn nitaaq te mooy tafsir ak tafsiru bil ma'thur dafa am ñaari xeet tafsir moo am tafsir bil ma'thur ak tafsiru bil ra'yi tafsir bil ma'thur nag la ca jiitu mooy tafsiru quran bil quran boo gisul li ngay wut foofa nga dem ci sunna boo ko gisul nga dem ci waxu saxaaba yi boo ko gisul waxu taabiin noonu loolu mooy at tafsiru bil ma'thur moo tax ibnu kathir wax ne fa in a'yaaka dhalika fa alayka bis sunna fa innaha shaarihatun lil qur'ani wa muwaddihatun lahu boo lottee foofa nag nga dem ci tafsir qur'an bis sunna ndax al qur'an kat sunnaa koy feddali sunnaa koy shara itam sunnaa koy shara noonu fa in lam tajidhu ci alquran fa min as-sunna fa in lam tajidhu fa in lam najid tafsira fi alqurani wala fi sunna raja'na fi dhalika ila aqwali sahaba yii yëpp mooy booloo yii yëpp ngay àndal nii la ñuy tafsiré yii yëpp nag boo ko xamul sax bay tafsir bir ra'yi du bir ra'yi comme baat bi li muy tekki maanaam ci ay xalaat déedéet ci xam-xam ci xam-xam bi la yàlla may loolu mooy xalaat bi ra'yi bi mooy nga am luga am naxu am adab am aadaatul qur'an ak ni alquran di waxee am aadaatul arab seen waxin ak lugaatul arab ak qiraat yii mooy tafsir bir ra'yi loolu mooy tafsir bir ra'yi waaye du nii waa ji tañaxu nii di def nii nga xam ne da ngay xool li la xalaat li nga xalaat rek di wax noonu di dem kon moom problème mu xam lan mooy tafsirul quran bil quran loolu nag jot na moom mu xam ne am na ñu ko def mu xool ñoom lañ def lan la est ce que bokk nag moom li muy wax nii du borom adwaul bayaan rek moom moo def téereem tuddee ko noonu nga xam ne dafa tudd tafsirul quran bil quran noonu la téere bi tudd fi idaaxil qur'ani bil qur'an am na keneen ku bind loolu muy ibn amir sanaani moo bind tafsir bu tudd mafatixu ridwan fi tafsiri zikri bil ayat bil athari wal qur'an loolu tamit tafsiru qur'an bil qur'an la am na keneen ku bind loolu abdul hamid al farahi hindi la moo ta'wilul furqaani bil furqaan ñii nag li ñuy def mooy sunna aqwaalu saxaaba ak alquran ci boppam yépp la ñuy boole pour tafsir quran bil quran waaw pour tafsir quran bil quran ndax tafsir quran bil quran pour mu mën a nekk léeg-léeg alquran bi képp du la ci mën a génnee da ngay dugg foo xam ne li nga indi am na keneen ku mën a indi ci biir alquran lu mu dëgërloo moom itam pour firi laaye ji su boobaa nuy def sunna moo ñuy tàqale te loolu borom adwaar bayan leeral na ko ci biir waaw wax ne su ma indee dara am na keneen ku mën a indi leneen ci biir alxuraan luy dëgëral ab taxawaayam mi ngi mel ne masalan salaasata quru'in am na kuy indi ci alxuraan luy dëgëral ne alquru mooy alxaydu am na keneen kuy indi ci alxuraan luy ñoom ñaar nag day daw ca sunna mu àtte leen sunna itam mën nañ faa indi ku nekk indi loo xam ne dafay dëgëral mawqif bi mu taxaw ak yu mel noonu su ko defee naxu da ciy dugg ak luga salaasata quru lan moo tax ñu tëkkir kii bi tasnis adat bi ak nangama nangam yooyu yëpp da ci dugg xam nga yii yëpp nag boo ko xamul nga ne man sama méthode mooy damay tafsir quran bil quran xam nga yow féro i ci xamul li ngay wax kon dafa mel ne tafsir quran bil quran bi nga xam ne moom boroom xam-xam yu bari bind nañ ci sax téere boo xam ne dañoo jéem tafsire laaye bu nekk beneen laaye tafsire xew-xew bu nekk beneen xew-xew méngale ayat yi ñëw ci alquran pour tafsire ko alquran bañ a génn loola kenn mënu ko dañuy jéem loolu nag su demee ba tële la ñuy dem ci leneen
mais amul benn téere tafsir boo xam ne dañuy tafsir Qur'an bil Qur'an nga xam ne alquran bil Qur'an kese la amul sunna amul xadis amul dara loolu amul faw sunna ñëw pour dimbali la ci jéem a tafsir Qur'an bil Qur'an ndax alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin googu yonent moo ñëw dimbali ñu ci ñu mën a tafsire Qur'an bil Qur'an moo ñëw daal ne zulm bii mooy tekki zulm bële inna shirka la zulmun azimun kon bi zulmin ay bi shirkin kan moo tafsire Qur'an bil Qur'an foofu yonent moo ko def moo tafsir Qur'an bil Qur'an xadis boobu nag faaw nga dem jëli ko pour mu dimbali la tey ak yeneen ak yeneen ak yeneen même ñi nga xam ne moom nee na dañuy tafsir bir ra'yi ku ci mel ne ay Qurtubi yu mel noonu moom na wax téereb Qurtubi nu mu tudd aljaamiu li ahkaami Qur'an wal mubayyinu lima tadammanahu min as-sunnati wa aayil furqaan nga xam ne ay xadiis ak aayaat yëpp ay nekk ci biir te loolu mooy bir ra'yi de bir ra'yi mooy bil ilmi xam-xam du xalaati kese nii di taxawaalu déedéet xam luxa xam mantiq xam adab xam qiraat xam sunna xam alquran ci boppam ci biiram ak waxinam yooyu ngay boole nag góorgóorlu ci nag ca la nga xam ne xamoo fu ko alquran saxale waate ci biiram ak li nga xam ne xamoo sunna ko fa mu ko waxee nangam ak nangam yooyu ngay góorgóorlu nag ci li la yàlla may te loola mufassiruna ñoo koy du ñun de ñoom ñoo koy def kon nag ñun ci gannaaw mufassiruna yi lañ topp borom xam-xam yépp ci mufassiruna lañ topp kon nag yow itam ci mufassiruna ngay topp waaye tañaxu yàlla nañ ci yàlla musal kon dañ doon leeral rek waa ji dafa tabanni benn manhaj ne ci lay jaar ci tafsir alxuraan te manhaj boobu wala tariq boobu lay tax nit man caa jaar pour mën a tafsir alxuraan moom nekkul ci moom xamu ci dara waaw loolu lañ doon leeral pour foofu moom maanaam daf ko war a taxañ teg ne dem nag ci ñim doon débaawal ñu jéem koo jàngal ñu jàngal ko teg ko ci yoon incha allah foofu la ñuy yemadi ci tafsirul quran bil quran manhaj boobu mu def ci wàllu tafsir man duma mu fassir mais dem tadabbur laay def tadabbur amul manhaj tadabbur moo amul manhaj maanaam ñaa manhaj bi mooy manhaju tadabburul quran am beneen manhaj tadabbur quran bil quran loolu amul tafsir moo am loolu moo am yoon yu ñuy jaar pour tafsir al quran bil quran bi sunna quran bi aqal te loolu lépp mooy dugg ci benn affaire bu ñuy wax at tafsir bil ma'sur tafsir bil ra'yi mooy dugg ci lépp lu nit jàng xam ko boole ko loolu la ñuy tuddee ulumul aala naxoog sarfak lugaak balaaxaak qiraat ak usul ak yépp ngay boole loolu moo kii mais loolu tadabbur kenn du ko tadabbur ak tafsir ñaari mbir yu bokkul te sore te waa ji pour moom tadabbur ak tafsir daanaka benn mbir la xam daa man duma mufassir mais damay tadabbur quran bu may tadabbur quran manhaj sàngam laay jaar loolu mooy la tadabbur mooy ngay waaru ci maanaa yii loolu la ñuy wax seetantal maanaa yii nga waaru ci defar ci sab xol tadabbur ngëm yàlla la lay jox tadabbur ngëm yàlla la lay jox ak jëfe li ngay gis loolu mooy tadabbur tafsir nag al quwwa al ilmiya lay tàggat tadabbur nag al quwwa al imaniya lay tàggat tadabbur ak tafsir bokkuñ dara pour nit ki def tadabbur nag faaw mu tafsir am nag faaw mu xam maanaa yi fële teg na le xam maanaa yi ñaata ñoo xam maanaa yi te duñ ci tadabbur arab yi maanaa yu ëpp yi alxuraan doon xam nañ ko
kon ñooñ kenn du leen tafsiral comme sama genre gi nga xam ne ay wolof lañu ñun dañuy firil alquran pour ñu dégg ko ndax du suñu làkk arab bi moom booy wax alquran mu koy xam mais est ce que dina ci tadabbur moo tax alquran afala yatadabbaruna alquran ndax ñoom xam nañ maanaa yi kenn du leen ko tafsiral waaye nag defuñu ci tadabbur alquran ŋàññi leen ci loolu afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha kon mooy wan ne tadabbur du xam-xam tadabbur yëfi xol la moo tax yàlla ne ndax dañoo tëj seen xol yi xol bi mooy def tadabbur ci loolu ci lii ñuy wax waaw ñu yemandi foofu balaa muy gën a gudd wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin di leen jox dig daje ci beneen xalqa bi ñëw ci wàllu tawraat ak linjiil ak li nga xam ne moom la wax ci wàllu ahadis yi ndax ku bëgg a tafsir quran bil quran te wax ne li wér ci xadis yi matul 10% 10% ci xadis yi daanaka moo wér kooku daanaka moom daa war a ñëpp gémmiñam noppeeti nag ba faaw waaw waaye nag laqad asmaata law naadayta hayyan wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu